أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ñi ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal qaala allahu taala thalaathatun ana qasmuhum yawma alqiyaama rajulun a'taa bi thumma gadar wa rajulun baaca xurran fa akala thamanahu wa rajulun istajara ajiran fastawfaa minhu wa lam yuctihi ajrahu rawaahu albuxaari abu hurayra yàl na yàlla dolli ko ngërëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne yonent bi ne yàlla nee na thalaathatun ñett ana qasmuhum man maay seen aji xuloo yowmal qiyaama ca bis penc ba ñett ñooñee ka ci jiitu mooy rajulun waajoj ata joxe na kóllëre bi ci man summa gadar topp mu war wa rajulun ak waajoj baaxa jaay na xurran gor fa akala thamana te mu lekk njëgam wa rajulun ak waajoj istajara jàpp na ajiran bàjj muy ku koy liggéeyal fastawfa te mu matal minhu ci moom walam yu'tihi te jox ko ajrahu fayam abu hurayra nee na jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ne ñett ñi kat ëllëg moom mooy xuloog ñoom waaye duñ ko siq ak ña nga xam ne ñoom la ko siqaloon ci àdduna ñoom lañ ko siqaloon ci àdduna waaye moom lañ koy siqal ëllëg yawmal qiyaama muy koo xam ne dafa joxe ak kóllëre goo xam ne ma ngi ko kóllërante ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ba pare loolee matalu ko kóllëre googee mu war ca ak koo xam ne dafa jaay gor koo xam ne dafa jaay gor wax ne kii ab jaamam la moo ko moom jaay ko lekk njëgam ak koo xam ne itam dafay liggéeyloo nit bala mu koy liggéeyloo mat te du ko fay loolu nag di lu mat a moytu bu dee bu mujj bi itam di faral di bari lool séq ak nit loo ko liggéeyloo ba liggéey ba mat nga war koo fay waaye nga lànk bañ ko fay wala sax nga di ko def loolu ñuy wax dawloo tey ëllëg tey suba ba amaana sax doo ko fay wala mu sonn ca lool bala nga koy fay bu mel ne kon ki nga xam ne danga koo jël ngir am lu ngeen séq mu war lu ko liggéeyal ab basaa bu matee rek wala mu matal la nga xam ne moom la doon liggéeyal jox ko bu dee aw weer la naka noonu saa bu ab boo jotee joxe ko kóllëre itam koo xam ne séq nga ko moom te fasante kóllëre sa diggante moom ci borom bi subhanahu wa taala loole bul ci dugal genn gu war la ngeen séqante bul ca wuute dara nanga ko matale yooyu yëpp nag bu fekkee amul nga bokk ci ñett yi ëllëg yowmal xiyaam doo ko séq ak ña ngi ko séqaloon ci àdduna bu dee kóllëre ga kan ca war doo ko séq ak moom ëllëg yowmal xiyaam yaag borom bi subhanahu wa taala la bu dee itam gor soo xam ne danga koo jàpp ne yaa ko moom sab jaam la jaay ko lekk njëgam ëllëg du yaag moom yaag borom bi subhanahu wa taala la bu dee itam ki nga xam ne ab liggéey ngeen séq nga war koo jox la nga ko war a jox ci fay fayoo ko ëllëg du yaag moom yaag borom bi subhanahu wa taala la te boobaa itam luy mett lay doon luy tar lay doon yàlla na Yàlla defal tawfiq yàlla na Yàlla defal ndimbal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh